Bonjour, bonjour, assalamu alaikum, bonjour, bienvenue sur ma vidéo. Comme d'habitude, donc là je vais commencer par le Wolof et je finirai par le français bien sûr. Donc mes abonnés qui ne comprennent pas le Wolof, restez jusqu'au bout. Je ferai la deuxième partie en français bien sûr comme d'habitude. Donc bienvenue sur ma vidéo, sur ma chaîne, soyez enjoy et merci beaucoup de vos abonnements, de vos likes et de vos partages. Donc aujourd'hui je voudrais vraiment parler d'un sujet qui me tient vraiment à cœur. En fait c'est le sujet de l'identité. Waaw. Tey asalaamaaleykum sama gars yi li ma bëggoon a waxtaanee tey moom mooy mbirum carte d'identité double nationalité yeeg yooyu ak xale yi nga xamante ne dañuy juddoo fii bu ñu màggee li ñu doog am nationalité française te des fois da ngay jur doom du am sa nationalité en gros waaw donc ci loolu daal laa bëggoon a wax tey ndax tamit ay question réponse lay doon est-ce que war nañoo mën a contenté wu kese ci suñu titre de séjour yi nga xamante ne dañuy sonn ba bëgg a dee balaa ñu koy am voilà donc premièrement li ma bëggoon wax mooy est-ce que war nañoo rek contenté wu maanaam yem ci suñu titre de séjour yi nga xamante ne moom la ñuy am fii Europe parce que ku nekk xam na ne am fii këyit Europe yombul muy titre de séjour baak muy nationalité ba muy këyit boo mëntee lijjanti fii ci France kii ak yeneen dëkk yi je pense yombul donc pourquoi yow bés boo demee tey ba nga am këyitu 1 an di nga fexe ba am këyitu 2 ans 5 ans 10 ans léegi yow boo demee ba nga xam ne am nga këyitu 10 ans pour lan nga war a doylu ci këyitu 10 ans war nga mën a jéem a góorgóorlu dem ba am nationalité parce que pourquoi nga war a am sa nationalité dinaa wax les tenants et les aboutissants pardon avantage ak inconvénients yi ci nekk parce que tamit mënoo nekk ci dëkk yow nga ñëw ci dëkk en tant que immigré di nga fi def 20 ans wala 30 ans des fois 40 ans sa vie yëpp fi nga koy defee amaana yow tey yàlla xam na ne même boo sababloo sax ne da ngay ñibbi sa dëkk amaana doo ñibbi donc yow nga juddoo fi say doom nga jur fi say doom sa doom yi judd dinañ dem ba nga xam ne dañuy yor kayitu tubaab yow mi nga xam ne yow yaa leen jur demloo ba nga xamante ne doo mës a am nationalité bi parce que nag souvent damay dégg ñun ñi naan man nationalité bi je m'en fous du moment que maa ngi am kayitu 10 ans déedéet il faut pas s'en foutre li may wax encore une fois rek dafa am yoo xam ne bu ñëwee rek bu la bettee rek mën la nationalité bi nga xam ne yaa nekk ci dëkk bi ñu jox la possibilité nga war ko am da nga ko war am parce que pourquoi de un les lois sont faites pour être changées gouvernement yi tamit day changer te àddina bi ku nekk gis na ni muy doxee dëkk nag boo ca nekkee nga bokk ca dong à 50% donc yeneen 50% yi lu ñu ñëw ñu mottalee ko rek lu ñu la votel muy noonu parce que pourquoi nationalité da nga ko war a am parce que mën na la ubbil yenn ouverture yoo nga xamante ni yenn dëkk yi boo bëggee dem yenn dëkk européens yi wala même États-Unis gii bu ñu di sonn ci lijjanti ay visa wala ci yow boobu coono da la ci fekk fu la neex dem ba pare boole ci nañu waxante dëgg même bu fekkee kayitu 10 ans la 10 ans day jeex entre 10 ans loi mën na changer gouvernement mën na changer ñu laaj la ay tonnu kayit ñun ñuy jaar ci dem uti titre de séjour ku nekk xam na ne chaque année boo demee da ngay renouveler ñu laaj la kayit yoo xamante ni ça devient de plus en plus dur bu njëkk ba da nga daan ñëw nationalité française sa doom day juddoo fii bu fekkee ne yow sénégalais nga moom muy sénégalais wala beneen nationalité tout de suite xale bi muy li ñu naan droit de sol bu fi juddoo rek nationalité française lay am mais loolu lan moo ko fi dindi loi moo ko fi dindi loi moo ñëw dindi ne xale bu fi juddoo il faut mu toog ba am 14 ans il me semble muy doog a am nationalité française nga defee ne loolu yoon la donc yéen ñi parents yi tey jii ni bu fekkoon tey jii ni immigré ngeen dëgg la mais dëkk boo fi defee plus de 10 ans ci dëkk bi nga bokk da nga war di voter di xam li xew ci dëkk bi yow daal l'essentiel li tax ngay tranquille mooy nga wut sa kayitu nationalité française nga tranquille taxul nga nekk tubaab ndax sa der ba du changer loolu moom on en disconvient même pas waaw waaye nag inconvénient yii moom moo tax ñu koy wax parce que jur sa doom nga nekk ci biir dëkk bi sa doom juddu mënul am kayit wala il faut mu dem ba yenn âge yi muy doog a am ay conditions chaque jour ñu lay tegal ay conditions yu dul jeex te léegi nationalité mu ngi nii boo koy demander avant lijjantiw ñu ndax xam nga dëkk bi ni muy doxee wala dégg nga français ou pas mais léegi dañ la koy imposer boole ci di la fayloo ay ticket yu dul jeex muy timbre yooyu noonu voilà deuxième chose bi moom mooy pourquoi nationalité française boo dëkkee ci dëkk da ngay def la xew ci dëkk ba mais yow mënoo toog rek loi bu ñu ñëwee ñu voté ñu dal sa kaw du ñu voté nga ànd ak ñoom parce que man damay dégg ñu bëri ñu naan waaw man du ma dem voter lu tax may dem voter dëkkuma ci dëkk bi wala pour voter pourquoi faire si voter pourquoi faire pour peser sur la balance et c'est très important parce que tey jii nii dañuy xool ne France dafa cosmopolite dafa métissé façon nationalité bu nekk mu ngi fi mais boo xoolee assemblée bi wala nga xool constitution yi nga xam ne on n'est pas bien représenté en tant que immigré te dëkk bi dafa jaxasoo immigré yi ñoo ko defar tu vois immigré dañu bokk donc ci constitution dëkk bii nii donc doomu immigré yi juddoo fi màggee fi yaroo fi munoo def politique sa dëkk donc fii nga nekk ni nga mën a dem politique pour qu'on puisse peser sur la balance mu am yenn loi yoo xamante ne buñ koy voté ñun dañ ciy participer mais ku ci yor sa nationalité française amal la benn njëriñ dem tukki demaan ñëwaat affaire yooyu na nga naa man bokkuma ci teew dëkk bi fii am na nu muy demee la plupart du temps fii ngay deewee en général jóge nga sa dëkk pendant 40 ans 50 ans donc yow dëkk bi nga bokk ni da nga fi war a participer looloo tax mu am importance aussi et encore une fois ma jox leen beneen exemple lu tax nationalité française am importance tey boo àndoon na boo demee xoolal
allez ngay jóge fii ni Paris gii di dem Dakar aéroport Paris déjà dañu def file yoo xamante ne ñi am nationalité française nga jàll facilement ñi am titre de séjour ne encore une fois ñu demati nga ni cëpp aéroport Sénégal li may wax na ngeen ko seetlu bu baax nga dem aéroport Sénégal dañu def ouverture boo xamante ni Union européenne maanaam ñi am nationalité française ñi am nationalité titre de séjour et consort de l'autre côté. Donc yow ça veut dire que même sa dëkk pour te dire yow nationalité bi ngay xeeb nga xamante ne war nga ko mën a am ci dëkk bi nga xam ne fa nga immigré yow même boo ñëwee sa dëkk moom la ñu gën a fonk dëkk bi nga xamante ne moom mooy sa dëkk moom nga gën a fonk. Donc seetlu leen ci loolu rek te pareil nag feneen dëkk boo mënti dem noonu lay c'est comme ça que ça se passe ñi am titre de séjour de l'autre côté ñi am nationalité française ñu jàll facilement. lu tax ñun en plus encore une fois beneen affaire dafa am expatriés maanaam tubaab yu jóge fi dem Afrique wala beneen dëkk ñu ñoom jamais ñu renoncer à seen nationalité parce que xam nañ gis nañ avantage ak kii yim leen bëgg a yim leen mën a ubbil. Donc ñun on a la possibilité d'avoir la double nationalité de grâce nañ ko def pour ñun ak plus tard pour suñuy descendants affaire yooyu noonu. C'est pas quelque chose boo xam ne day changer dara sa culture wala mu changer dara sa der bi on est bien sûr que ne duñ xam nañ ne duñu ay nit ñu weex mais dafa nekk affaire yoo xamante ne nit da ngay dëkk ci dëkk nga xam lan moo xew ci dëkk bi. waaw loolu moo doon deuxième point bi ma doon wax pour concernant la nationalité française c'est important léegi moo amati beneen affaire boo xamante ne mooy suñu doom yi te nos enfants dañu war a jël suñu nationalité africaine yoon la parce que yow sa doom mënul judd fii ci dëkk bi mu yor nationalité dëkk bii nii xoolal exemple bi amoon temps il y a 2 ans ou 3 ans de cela Sénégal jékki-jékki def visa non da ngay bëgg ànd ak sa doom dem vacances yow en fait yow mën nga dugg sa dëkk mais yow sa doom bizarrement il faut nga dem wutali ko visa loolu lu ko gën a graaw amul te loi yooyu am na nu muy demee dina dem ba nga xam ne day dellu soit comme ni ma koy wax encore une fois les lois sont faites pour être retoquées lu tax yow ngay jur sa doom mu màgg fii nii ci dëkk bi dëgg la yow sa consulat mu ngi fee doo dem nga wutal sa doom double nationalité tu as la possibilité sa doom mu xam ne moom sénégalais la bés buy dem Sénégal soxlawul sax des fois papier français bi parce que mën na ko bañ a jëriñ foofu dara bu demee Sénégal nag mu utiliser passeport sénégalais parce que quoi qu'il arrive nationalité française bi ñuy wax ne bu ñu yeggee Sénégal dañ koy teg amaluñu fa benn njëriñ boo bëggee dem banque wala nga dem feneen ak feneen sa nationalité dëkk moom ngay prouver donc de grâce nañ dem aussi demal ci suñu doom yi utal leen double nationalité lu tax ñun bu ñu juddoo fii wala suñu doom yi juddoo fii nii on fait tout pour ñu am titre de séjour parce que xam nañ ne moo ñuy ouvrir ay portes mais bu desee ba ñun suñu kayitu bopp suñu identité bi nga xamante ne c'est très important pour ñun duñ ko fonk en général dañ koy sàggane buñ demee ba soxla ñun africains ñoo mel noonu en fait dara loo xamante ne daal c'est pas urgent wala soxlawuñu ko duñ ko lijjanti mais dafa am yoo xamante ne olof Njaay nee na daas fanaanal pour ëllëg parce que les lois sont faites pour retoquer de moo waxaat ko encore une fois ñi fi njëkkoon bu njëkk ba xam nañ li may wax amoon nay année man bi may doog a ñëw fii nii pour te dire boo amee 10 ans ci dëkk bi d'office dañ lay may kayit mais jékki-jékki nañ beneen président moo ñëw toog fii daf ko dindi teg ko nële mun nga am 20 ans ci biir dëkk bi boo jógul génn ak tous les documents yi ñu lay laaj doo am kayit voilà donc loolu moo doon beneen point bi léegi affaire vote bi wax naa ci à quoi sert suñu titre de séjour yi donc suñu titre de séjour yi encore une fois li mu ñuy servir mooy ñun ñëpp xam nañ ko nga dem liggéeyi boo bëggee voyager sa dëkk nga dem voyager foofu mais en sachant que titre de séjour bi des fois dafa am date limite parce que titre de séjour bi gën a ngand ci titre de séjour yi moom mooy bu 10 ans te bu 10 ans yi jotee da ngay recommencer à zéro demaat encore une fois dem rangi ñu laaj la des papiers yoo xamante ne te nag attention des na tuuti képp koo xam ne mosoo liggéey ci dëkk bi mosoo xam luy formation di nga dem bëgg a renouveler sa kayit mu tëla waaw parce que am na ñoo xamante ne dañ ko waxante fii ci dëkk bi ñun diaspora bi fi lañ nekk xam nañ la fi xew dañuy lijjanti ba ñu jox leen kayit bu ñu leen joxee léegi kayit ba pare ñoo dàq lijjanti nan la ñuy def ba am RSA mooy revenu minimum bi ñu lay jox boo liggéeyul dàq lijjanti ba am aide yi ci dëkk bi yëpp te musuñu cotiser nag ci dëkk bi ñu wax ko nag te dee musuñu cotiser ci dëkk bi ndax musuñu xam fan la yoonu liggéey nekk parce que nag ñu africain nañ ko wax te dee dañu bëgg lu yomb li ñu amul suñu dëkk na bu ñëwee ñu am ko fii dañ ciy profiter à fond voilà léegi nag fi mu ne nii des na tuuti nag man je vois des choses qui ne viennent pas yoo xamante ne ñëwagul d'ici quelque temps après dinañ xëy loi day changer loi day changer ñi fi ñëw en 2002 ñi fi ñëw ren ji xam nañ ne ni ngay wutee ni nga daan wutee kayit en 2002 ak ni nga koy wutee actuellement en 2020 c'est pas pareil donc ku ci nekk bu yóbboo nga fagaru boo amoon sa nationalité française moom tu t'en sortiras pas parce que dañ la laaj tellement de documents yoo xamante ne yow doo ko mën a génne parce que mosoo xëy mosoo gontu enregistré wu ñu la fenn participer wu ci impôt mosoo cotiser ci dara mosoo xëy mosoo gontu yow ci aide rek nga doon dundee ah léegi nag fi ne ni bés bu ñu xëyoon xëy tey la ne la tey jii nii pour nga am telle aide par exemple CAF wala je ne sais pas quoi RSA il faut nga génn tey jii nga mën a def yenn liggéey yi da ngay toog ba heure boobu ngay doog a xëy naan man de su ma xamoon mun naa lijjanti am na ñu bëri ñu fa am possibilité am nationalité française mais dañ koy sàggane naan c'est pas grave si c'est grave dëkk bi day dox de te fii day changer ma wax leen ko nag mu leer nañ waaw léegi nag avantage ma ñëw ci avantage bi nga xam te ne moom mooy l'avantage qu'on a mooy pour garder suñu double nationalité
avantage bi ñu am pour garder suñu double nationalité mooy dafa bokk ci suñu culture bokk suñu identité waaw parce que même tey bu ñu toogoon tegoon sur la balance tey naan la da ngay choisir ban nationalité truc man je préfère man en connaissance de cause man garder sama nationalité moo ma ko gënal parce que ci sama culture la bokk c'est mon identité nit ki boo perte sa nationalité rek perte nga lii nga xamante ne moom mooy sa identité balaa nga ko xam xale juddu Sénégal par exemple ñu koy déclaré wuñu ko ay parents sàggan wala xamuñu ban yoon la ñuy jaar ba kiiwuñu ko ba déclaré wuñu ko xale boobu bés bu demee ba dugg école wala mu war a dugg ci gis nga coono bi muy daj démarche yi ngay daj et tout ça donc nañu fonk suñu identité garder suñu avantage yi même bu ñu amee kayitu tubaab bi wala séjour nañuy continuer di defar suñu passeport yi di defar suñu passeport doom yi aussi c'est ça day tax sa suñu doom yi ci boppam ñoom ñu fier ah am seen double culture xam ne man wala dëkk bii nii fii laa bokk waaye fële tam fii laa bokk mais xale yi léeg-léeg nga gis ko fi juddu dem ba màgg ba nekk muskalaf ndeysaan xamu sa passeport Sénégal nan la mel quand même ah du yoon voilà léegi ma bëggoon a wax ci pour dernier pour def conclusion bi fan la ñuy defee démarche en fait donc pour nga def démarche pour def nationalité pour sa doom da ngay dem ci consulat bi nga xamante ne moom mooy sa consulat dëkk par exemple bu fekkee Sénégal la nga dem consulat au Sénégal tu te renseignes là-bas ñu wax la démarche yëpp mun nga ko def nga nekk fii nii en France yóbbu say doom dem defaleen ñoom ñëpp këyit nañu am këyit bi même bu fekkee utiliser ñu ko c'est pas grave mais bu ñu dem vacances ak Sénégal et tout ça nga leen jël leen këyit bi ngeen utiliser ko voilà parce que boo liggéey day tax wala problème visa yi bi mu fa amee ñoom du ñu am benn problème mais léeg-léeg nga gis xale mu mel ni étranger xoolal temps yooyu noonu consulat bi dafa bëri woon il y avait tellement de monde parce que kenn jëlul woon fagaru mu bett ñu bari ah donc yow sa double nationalité am nga possibilité am ko tu le fais voilà maa ngi leen di jaajëfal lu baree bari sama gars yi encore une fois gis naa partager ak abonnement yi ni muy yokkoo merci beaucoup jërëjëf donc là je vais passer par la partie français comme d'habitude comme j'ai des abonnés qui ne parlent pas wolof et moi j'aimerais bien que vous compreniez ce que je dis. Bienvenue sur ma chaîne, bienvenue sur ma vidéo. Donc aujourd'hui, je vais vous parler d'une question qui me tient vraiment à cœur, c'est-à-dire la question de l'identité en fait. La question de l'identité, pourquoi? C'est-à-dire, il faut qu'on garde notre double nationalité, pour commencer. Oui, il faut qu'on garde notre double nationalité, c'est-à-dire avoir un passeport français ne t'empêche pas d'avoir le passeport de ton pays aussi. Tu peux faire des démarches pour obtenir la double nationalité. Parce que souvent, il y a des pays où, moi je donne l'exemple de mon pays au Sénégal, il y a 2 ans ou 3 ans de cela, d'un seul coup, ils ont voté une loi comme quoi il faut avoir un visa pour rentrer dans son pays. Donc, il y a plein de gens qui sont retrouvés avec des enfants qui sont nés ici, qui n'ont que le papier français ou bien des fois le séjour en fait. Non, le séjour et ils n'arrivent pas à rentrer dans leur pays. Il a fallu qu'ils retournent au consulat pour aller se chercher, comment on appelle ça, un visa pour pouvoir rentrer dans le propre pays de leurs parents. Donc c'est grave, c'est pour ça qu'il faut garder sa double nationalité. Même si l'enfant est né là, tu fais des démarches pour que cet enfant ait la nationalité des pays de ses ancêtres, c'est-à-dire toi les parents, vous êtes immigrés, il ne faut jamais oublier ça. Donc je reviens sur une autre chose ici, c'est-à-dire, faut-il demander la nationalité française ou pas? Moi je dis oui. Parce que pourquoi? Nous sommes dans un pays qui vote des lois à tout bout de champ. Donc aujourd'hui, on peut voter des lois que les titres de séjour sont valables de un tel. Attendez, réfléchissez. Un jour, il y aura un gouvernement qui viendra, qui dira que les titres de séjour seront à condition. Et ils te poseront tellement de conditions que des fois, tu n'y arrives même pas. Des fois, tu ne peux même pas renouveler tes papiers à cause de ça. On le voit, nous qui avons fait des démarches pour obtenir des titres de séjour et tout ça, comment ça se passe. Parce que regardez les gens qui sont venus en l'an 2000 et ceux qui sont venus en 2020. Les démarches deviennent de plus en plus compliquées. Donc, de grâce, si vous avez la possibilité de demander la nationalité française, faites-le. Ça ne va pas changer la couleur de votre peau, bien sûr. Vous ne deviendrez jamais français à 100%. Mais attends, c'est une possibilité que te donne ton pays d'adoption. Donc, il faut le faire. Et encore une fois, pourquoi pas demander la nationalité française? Moi, souvent, j'entends les gens, oui, mais j'en ai pas besoin. Moi, je ne vais pas voter. Mais si, il faut aller voter. Pourquoi aller voter? Parce qu'il faut peser sur la balance. Vous vivez dans un pays, si ça se trouve, c'est là que vous allez mourir. Vous avez vos enfants, même si vous partez, vos enfants sont là. Allez voter pour peser sur la balance. Il ne faut pas croire que oui, si je vote, mon vote ne compte. Bien sûr que ça compte. Nous sommes combien d'immigrés qui sont ici, en France? Si on allait tous voter, un jour ou l'autre, on aura des candidats qui seront représentés. Parce que regardez l'Assemblée nationale ici en France. Regardez-le bien. Est-ce que la communauté africaine, la diaspora est bien représentée? Non. Moi, je pense qu'elle n'est pas bien représentée parce que pourquoi? On ne va pas voter. Nous, ce qu'on veut, en fait, c'est avoir les papiers. Par contre, on connaît tous les aides. On sait comment on fait pour avoir tous les aides. Ça, en fait, en général, des fois, on cherche des papiers juste pour savoir comment on fait les aides. Mais je vais vous dire, les amis, un jour, le monde bouge et là, on voit tout ce qui se passe actuellement. Il y aura tellement de difficultés pour obtenir certaines aides ou bien certains trucs dans ce pays en France que
il valait mieux d'avoir sa nationalité française, au moins tu es tranquille. Parce que même les papiers de 10 ans te semblent très très longs, mais c'est long et c'est pas long. Parce que les lois sont faites encore une fois pour être retoquées. Il suffit qu'il y ait un gouvernement qui change et vous allez voir les lois comment elles vont changer. Moi, si je me souviens très bien, dans les années 2000, quand tu vis en France pendant 10 ans, sans papier, d'office tu vas avoir les papiers. Mais maintenant, il y a un gouvernement qui est venu et qui a tout changé. Donc tout le temps, il y a des lois qui changent. Donc pour se mettre tranquille, moi je dis avoir la paix. Si vous avez la possibilité, encore une fois, je pèse bien mes mots, si vous avez la possibilité d'avoir la nationalité française, allez vous chercher la nationalité française, vous êtes tranquille. Et encore une fois, je vais vous dire quelque chose. Je ne sais pas dans les autres aéroports, dans les pays africains, mais nous au Sénégal par exemple, même en partant d'ici à Paris, tu pars à Paris, à l'aéroport, il y a une file pour les Européens, c'est-à-dire ceux qui ont la nationalité française, et il y a d'autres files pour ceux qui ont les titres de séjour en fait. Et encore une fois, tu penses que tu as terminé ici, tu arrives dans ton propre pays. On te met encore une file pour les gens qui ont la nationalité française, c'est l'Union européenne et les autres. Et après, on te remet une file où c'est les titres de séjour et tout ça. Donc déjà, même dans ton pays, tu es discriminé, tu vois. Donc, si on a la possibilité d'avoir la nationalité française, mais prenons-la. Pourquoi pas? Il faut le prendre. C'est un papier comme un autre. Hein? Bah oui, merci. Donc là, je dis les avantages. Je voulais parler aussi des avantages de garder sa double nationalité. Parce que déjà, il faut garder sa culture, c'est notre identité. Parce que souvent, il arrive que des fois, des enfants naissent. Quand tu sais que garder ta nationalité est important, souvent, il y a des gens qui naissent. On le sait, nous, en Afrique. Hein, souvent, dans des villages et tout ça, il y a des enfants qui naissent. Peut-être que les parents, ils ne savent pas quelles sont les démarches à faire. Ou bien, ils font les démarches un peu plus tard pour que cet enfant obtienne une pièce d'identité, ne serait-ce qu'un extrait de naissance. Et ça devient tellement compliqué. Donc, cet enfant, qu'est-ce qui va lui arriver? On ne connaît pas sa date de naissance. On ne sait pas à quelle année il est né. On est obligé de lui créer une date de naissance et tout ça. Et souvent, c'est pas au moment où il va grandir pour faire des examens ou quelque chose comme ça qu'on se rend compte qu'il a fallu s'en occuper avant. Donc c'est très important. Parce que même cet enfant, s'il grandit un jour et qu'il doit venir en France ou dans un autre pays pour faire ses études, bah, il faut vraiment s'occuper de ses papiers. Donc garder sa double nationalité, c'est très important pour nous. Ça nous permet de garder notre culture. Donc quand vous avez des enfants qui sont nés ici, mais faites-leur la double nationalité. Qu'est-ce que ça change en fait? Parce que cet enfant, quand il part en Afrique par exemple, il utilise sa pièce d'identité. Mais souvent, il y a des enfants qui sont nés ici, ils ne savent même pas quelle est la couleur du passeport de leur pays, du pays de leurs parents. Donc, déjà pour l'éducation, ça doit commencer comme ça en fait. Faire comprendre, la dernière fois, j'ai parlé de la culture. Donc là, la culture, pour commencer en fait, c'est l'identité. Il faut que ces enfants sachent que moi, mes parents ont été émigrés. Moi, je suis née ici, mais mes papiers, ils sont là. Peut-être que... Mais regardez, des fois, il y a des enfants qui naissent ici. Avant, ils avaient le droit de sol, maintenant, ils ne l'ont plus. Il faut attendre d'avoir 14 ans et après tes parents font les démarches et tout, et tout, et tout. Donc dans ce cas, moi je pense que pour commencer, tu fais tout pour que ton enfant obtienne les papiers du pays où il vit, là en France et tout ça. Pourquoi tu ne fais pas le contraire pour que ton enfant ait les papiers de ton pays d'origine aussi? C'est pareil, c'est son pays. C'est le pays de ses ancêtres, c'est le pays de ses parents. Voilà. Merci. Donc je vais passer pour vous dire... Où est-ce qu'on peut faire ces démarches? Nous le savons tous, nous les Africains, quand nous faisons des démarches concernant des papiers pour notre pays d'origine et tout ça, c'est au consulat en général. Hein. En tout cas, nous, ce qui nous concerne, nous les Sénégalais, c'est au consulat qu'il faut aller. Donc, et en plus, tu peux le faire d'ici. Tu vas au consulat, tu t'inscris, tu te renseignes en fait. On te donne tous les papiers qu'il faut, mais de grâce, donnez la double nationalité à vos enfants. Que les enfants soient métis, n'importe quel... vous êtes marié avec une autre ethnie ou une autre nationalité, c'est pas grave. Voilà, tu donnes quand même la nationalité parce que tu as le droit de donner la nationalité de ton pays à ton enfant. Donc, il faut le faire. Il faut le faire parce que ça fait nous garder notre dignité, notre culture, de garder notre identité. Voilà, donc je vais conclure pour vous dire que je vous remercie beaucoup. J'ai vu mes abonnements, comment ils augmentent et tout ça. Merci de partager et de liker. À bientôt. Merci beaucoup. Au revoir.